إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ثم أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات وقال عليه الصلاة والسلام في حديثه الشريف والخادم في مال سيده راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل في مال أبيه راع وهو مسؤول عن رعيته أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه بوكي لي غناو بو ني سانتي يالا جولي سلمال سي اب يونتام نيغي لين دي دينك دي دينك سونو بوب راغال يالا تامي شيخ سي نديغالامي باي تيرامي غناو لولو borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci alquranul karim ne yalla dafa len di digal te du doñ di len digal ne buñ len joxe ay denkan ngeen delo ko nañ len ko denke won yanante bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadith bi nga xane ci lañu nek mune wal khadim surga fi mali sayyidihi ka alali patron ba moy ka nga xane moy khalifa surga bu nek alali khalifa am jamu yor di ci yengutu ab sam la ca ca des nako laaj elek sam cham gogi nan la ko doxale waxitam ne dom nit ku nek ab sam nga ci ci alali bay ci bu ëllëgé tam dañ la laaj sa alali bay joju nan nga ko samé won mbokk yi surga kon ñaar lañ wax surga ak dom kenn ku ci nek des di faral di tek alal ci ay yoxom di ko ko saytulo lolou ñu tek ci ay loxom nak amana la ndenkan la ndenkan nak dañ cey bëgg yi suñ la denké dafa am fuñ la tambali lo ne la tambalel fi te yam fi lolu moy hududul amana tambalen fi ceyam fi waye denkan liñ la denk itam daño bëgg ben wuruc bañ ci am ben gattañ lo tam muy taqsir négligence itam bu ci am kon buñ la denké dara nga def taaddi moy fañ la yam lo yemo fa bu boba yow day sa denkan matul fañ la tambalé tam fañ la wax nga tambalé fa tambalé wo fa fañ la wax yam fa yemo fa lolou lañuy wax ab taaddi bu fekente ne dañ na la doxal ko ci anam sangam saytu ko ci lam la nga xane mokay sam
bo ca gattagn lo lolo lañuy wax taqsir moy negligence bu baba tam amana ba defoko su fekkentene tam xeyna defo ci negligence fagn la yam lo tam xeyna yam nga fa fagn la tambale lo nga tambale fa waye ca bir amna yoy neub tudde nga mbir numu tudul bu baba dañ nan wuruj nga ca bu baba tam denkan la moy ne doxale woko nañ ka war doxale des na la ko laaj xam nga fi mu tollu nit ki ci kërëm day yori surga amna ño xane ni man na len ni denku jur ñeemu denk len liggey yu toll ñeemu denk len liggey yu kër gi ñe sax man na leena denk lu melne ay daaba ay auto ñeemu denk len man na leena denk sax ab boutique bu mu ubbi loli lepp ay denkan la nit ki da ko wara saytu ca bum ca def genn gattañ lu waye bum ca wuri jitam ndax lum ca meuna def bu ëllëgé dess ko koy laaj yag nañu dégg nak nit ka day surgam ba lam ko def bitik bam ko joxon lek nako wala jurgam ko joxon ayibal nako wala auto bam ko dekhon def na ca lum ca wërta def yoy yeb bu ëllëgé dess ko koy laaj mom bu défé né rawna fétam même danañ ko ko laaj fi waye buñ ko bu rawé ci laaj giñ ko koy laaj fétam nak bu ëllëgé mom du mëna raw ñaarël bi moy dom ci alali bayam leg leg ñu bare bare dañu defani seen alali bay ñoko mom ba lu leen neex rek ñu def ca dañuy deg lu bare bare ñu naan diw day dom ja lam ko def ci alalam ja nangam ja yobuna nangamam lam yobbu momuko de dom momul alali bay bay mom mom alali dom bay moy ki nga xane alali dom lum ca def itam bu ëllëgé ken du ko laaj sañ nako ndax anta wa maluka li abik yaw ak li nga mom lepp sa baye mom loolu la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax waye nak sa baye limu fagu mom momoko ci ni yaw dong sax bokoko yaw dong momoko dafa am ñoko bokal kon buñ la ko denké nga diko saytu mo xam da nga ci dañ la ko denc lo wala dañ la ca dañ la nga meññata nga meññal ko wala dañ la luñ la mëna wax ci alal joju rek ñett yi amana lañ la jox ñett yi ma waxon dañ la kay laaj ëlëk ndax yam nga fagn la wara yamlo fagn la yamlo ndax tambale nga fa nga wara tambale bo deful lolou def nga liñi wax taaddi moy jalgat nga wessu nga fagn la yamlo bu ëllëgé dess na ko laaj niki nonu bu fekkentene da nga wuro ay am ay lej lej yo def ci bir alal gi am yoy laq yoy tudde nuñ tudul bu baba tam da nga wuruj loli nga def des na la ko laq waye tam bu fekkentene ni nga wara doxale sa alali bay yi ni nga ko wara sayto dang ko ko deful bu baba lola taqsir la negligence la des na la ko laq Allah buñu waxe nak ne mas'uliya bo deg responsabilité bo deg bu ëllëgé mana ak régler mo ci téggu
masuliya bo gis rek amna regle guñ ko wara regle fi ci aduna waye amna regle guñ ko wara regle ci al-akhirah. Responsabilité dañu wax né ndenkan la fi ci aduna ndenkan la waye karok yawmal qiyam bu fekente ni ndenkan lolu kiñ ko denk doxale ko ko nim ko wara doxale ak reccu lu koy jural ak toroxtaange ak perte yal nañ ci yalla musal mbokk yi ci li lañuy jéxalé kër gi kër gi borom kër gi mo fi nek wax nañ nim wara sam ak soxna si wax nañ nim wara sam ak surga yi wax nañ liñ wara sam ak dom ci bir kër gi wax nañ nim wara sam kon mu melne bañu jéxalé nit ki ci bopam lim wara sam ci bopam ñu dik ci kër gi kenn ku nekk la nga wara sam bu ëllëgé nak dañuy daal di dugg ci société bi kenn ku nekk cham gam am ci bir société bi bu jëk bi nak bu baxé bi ci téggu bax ba ci société bi day yomb yalla ñu yalla defal ak dégg ak top أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين يالنا ني يالا ديمبلي كي ني مانا سام سونو بوب سام سونو نجابور سام ليب لو خاني يالا سامو لو نانيكو يالا مان نكو ساج نكو يالا نكو ديف قوموا الى صلاتكم.